mbokki internet yi seetaan NC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm yow mi seetaan suñu vidéo bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal nga mën ko jot. ok temps yi daal mbirum audio la Sénégal gi yëpp jógtee ginnaaw Baye Mbaye MC ak ki nga xamante ni mooy Adji Sarr muy audio yi nga xam ne fuité woon na léegi tey jii nag dafa mel ni ak bul bi dafa mujjee tourné audio yi diggante Gabriel Kane ak maître El Hadji Diouf. Gabriel Kane nag ginnaaw bu mu doon communiqué ak kii di Ousmane Tounkara ci la doon vilipender kii di maître El Hadji Diouf ñoom ñaar ñi nag ñu fàttali ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale kii di Adji Sarr ci coow li nga xam ne dox na digganteem ak Ousmane Sonko li ci mujj mooy confrontation bi nga xam ne doon na dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr fële ci tribunal bu Dakar Gabriel Kane ak maître El Hadji Diouf mi ñoom ñaar ñoo doon soutenir ak jàppale kii di Adji Sarr ngir coow li nga xam ne dox na digganteem ak Ousmane Sonko ginnaaw loolu nag Gabriel Kane moom jamono ji ñuy wax ak yéen sax maa nga fële ca New York waaye dafa am audio boo xam ne daf ci doon wax ak kii di Ousmane Tounkara di cee xam ne daal maître El Hadji Diouf dafa ko bëggoon sàkku moom sax dafa mujjee bañ waaye maître El Hadji Diouf dafa ko bëggoon a forcer sàkk ko ginnaaw bu nga ko wowoon foofu ca bureau muy lu doy waar loo xam ne daal Gabriel Kane fësal na ko ci audio boobu nga xam ni doon na ci wax ak Ousmane Tounkara te ni El Hadji Diouf daf ko bëggoon sàkku muy jëf ju ñaaw mbokk yi ba tey coowal audio yi jeexagul de ginnaaw fan yëpp yéen a ngi dégg audio yi coowal Baye Mbaye MC ak kii di Adji Sarr sax moom daal ne adduwaat ci audio yooyu noonu di xam le ni ci live bi nga xam ne Mati 3 Pam doon na ko amal ni ki démb Adji Sarr ma ngi koy xam le ni audio yi moom dafa bëggoon a piéger kii di Baye Mbaye MC loolu moo waral mu daal di koy wax li mu wax ci audio yi ndax Adji Sarr mi nga xam le ni audio yi lépp li nga xamante ni wax nañ ko ci rek moom jàpp nañ daal ay kàddam la moom moo ko wax sax waaye dafa bëggoon a piéger kii di Baye Mbaye MC ndax Baye Mbaye MC daf ko promettre li nga xamante ne mooy mariage ak xaalis bu ko takkee yóbbu ko fële ca New York moom Adji Sarr loolu la doon piéger nag ndax wax jooju Baye Mbaye MC di wax dëgg la ci moom wala nekkul dëgg ci moom loolu moo waral li nga xamante ni loolu la ko wax ci audio yi waaye ba tey Adji Sarr mi nga xam le ni ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi koy jàppale bu ñu tiit ndax du leen mas a wor te projet bi dinañ ko gagné ndax projet public la te moom mi ngi ay preuve ak ay preuve yoo xam ne daal moom bis bu ko fësalee Sénégalais yëpp dinañ dar seen gémmiñ que ni moom lii nga xam ne mi ngi koy tuumaal Ousmane Sonko moom jàpp nañ loolu lu dëgg la ci moom. ba tey ci wàllum xibaar concert casserole bi nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag fas nañ ko yéene ko amal ginnaaw bu ñu amalee li nga xam ne mooy conférence des leaders ñoom daal ci leen xamle ni ñoom fas nañ yéene amal beneen concert casserole ginnaaw yi fi jàlloon ñëpp nag ñu tànkal Macky Sall yëngal dëkk bi yëpp concert casserole ñoom jàpp nañ daal fas nañ yéene amal beneen mercredi 28 décembre 2022 nar na noo amal concert casserole ba tey tamit jàppaat nañ beneen muy vendredi 28 décembre 2022 ginnaaw boobu nga xam ne sax Macky Sall ci la nar a amal li nga xam ni mooy discours à la nation comme ni mu koy amalee le 31 décembre bu jot. ren ji nag dafa tombé ak waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nar a amal concert casserole ngir tànkal Macky Sall ci discours am boobu nga xam nar na ko amal ñoom nag liñ jàpp ni moom moo waral ñu def seen concert casserole bi tolluwaayu réew mi ak rapport bi nga xamante ni Cour des comptes génn na ko ca jàpp ni ñoom Macky Sall daf cee bëgg a dëgg tànkam muy ay milliards yoo xam ne ñu ngi ko luubal ci Covid 19 bi nga xamante ni mbooleem Sénégal yëpp danoo dajale woon seen fukk ak seen juróom-juróom ba mu nekk ay milliards yu bëree bëri ñu teg ko seen loxo ngir ñu doxal ko ñoom ñu luubal milliards yooyu noonu Cour des comptes jàpp leen loxo ci poos ba tey yoon deful li nga xam ne mooy liggéeyam yooyu ak yu meneen ni kii yi nga xamante ni moom la réew mi di doxee muy jaay doole gi mu dëkk di ko teg Sénégal yëpp yu ci mel ni arrestation gi ñu arrêté Pape Alé Niang ak député yi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñu jàpp leen te ñoom daal ñu jàpp ne jàpp googu ñu leen jàpp tegul ci yoon loolu moo waral ñoom ñu bëgg a amal li nga xam ne mooy concert casserole ba tey ñoom ñu may xam leen sax ñoom fas nañ yéene amal rassemblement bu mag rassemblement national vendredi 6 janvier 2022 ci leen nar a amal li nga xamante mooy rassemblement boobu noonu ñoom ñu ngi ciy sonn ñëpp muy waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom daal ñu ngi ko xamle woon ci conférence de leader bi ñu doon amal le 24 décembre 2022 bi ci leen xamle lii nga xamante ni mooy nan koo amal muy concert casserole le 31 décembre à partir de 21h xam naa ne loolu moom dina xumb lool.